mbokk internet yi ziar naa leen mbaa yéen a ngi am jàmm tey ma ñëwaat ak yéen ci benn histoire boo xamante ne benn waay moo ko fi daal di indi waa ji nag moom tamit dafa nekk ci ay situation yoo xamante ne looloo tax mu daal di koy indi émission nettali pour bu fekkee ne mbokk internet di ginnaaw ba ngeen dégloo histoire bi mun ngeen ko ci trouver ay solution ngeen daal di ko siy jàppale bu baax a baax. moom nee na yàlla dafa nekkoon nag ay dëkkandoowam waaye nag nee na daanaka ñooñu mu dëkkal te tey problème bi dox digganteem ak ñooñu nee na ay mbokkam lañu ndax nee na benn couple la waaye ki nga xamante ne moo di jëkkër ji nee na papa yi jëkkër ji ndijaay la ci yaayam nee na kon donc ay mbokk lañu nee na nag jabaru waa ji nga xamante ne mooy sëyëg waa ji nee na yàlla dafa def moom da doon ñëw ci kër gi di fa fréquenter wax dëgg fa yàlla nee na jëkkër ji aussi moo ko mag fuuf ndax paa la te it kilifa la ci moom waaye nee na waa ji yàlla daa dogal loxoom jotul ginnaawam li mu bëgg a am yëpp amu ko nee na moom nag mi nga xam ne moo am problème bi ba indi ko émission nettali yàlla dimbalee na ko wax dëgg fa yàlla xale la waaye yàlla mi ngi koy suturaal mu ngi faj ay soxlaam nee na ba tax na su musaana dugg ci kër gi moom mooy jàppale paa bi ci yenn situation yi nga xamante ne paa bi daan na ko jànkoonteel ci côté financement wala sax parfois ci côté soxla boo xamante ne paa bi am na ko bëgg ku ko jàppale amul doom bu góor bu mag bu ko taxaw moom ci wàllu boppam moom xale bu góor bi indi histoire bi moom mooy taxawu paa bi ci situation yooyu nee na nag loolu tax mook paa bi seen diggante nekk diggante bu ritax ndax nag papay paa bi mooy ndijaay ci yaayam moom nag mu koy taxaw ndax gis na ne situation am demewul noonu nee na muy ñëw ci kër gi ndeysaan di fa fréquenter paa bi am na doom bu jigéen bu gënoon a nekk xale nee na moom da doon kaf ak xale boobu sax temps en temps naan ko sama chéri maanaam daal dem ba xale yi kër gi yépp miin ko waaye ci biir li muy ñëw ci kër gi rek nee na jabaru paa bi jékki-jékki rek daal di koy teg choc bi ko jabaru paa bi tegee choc maanaam di ko topp jabaru paa bi di def ay manière pour sekk ak moom nee na fu mu ñëwee ci kër gi rek jabaru paa bi da koy topp naan ko waaw nañ gise fii nañ ànd fii nee na au début nag wax dëgg fa yàlla mbokku internet di nee na résister na ndaw si nee na daw na ndaw si ba sonn ndax jëkkëru ndaw si mbokkam la amul nu mu deful mais nee na xam nga parfois seytaane dafa daal di bëri doole nee na ba tax na mujj gi ndaw si dem na ba daal di am li mu bëgg ndax nee na à la fin ndaw si iri na ko fu nekk ba moom dafa daal di mujjee accepter di nekk ak ndaw si nee na muy nekk ak ndaw si di nekk ak ndaw si di nekk ak ndaw si temps en temps ñu gisante ñoom ñaar am fu ñu dem a nekk ci lu neexul yàlla nee na ba benn moment nag affaire yi daal di koy dépasser beneen bi aussi mu xalaat jëkkëru ndaw si ni mu mel ak moom ak ni mu doon jàppalee paa bi ba paa bi am ci moom confiance di ko bàyyi muy dugg këram te tey mi ngi nii di sekk ak jabaram fu ne nee na yooyu daal di koy am mujjee metti ma ne ko ca cëy nee na bi nga xamee ne nag affaire yi mujjee na koo metti nee na mbokku internet di mu daal di dem benn jour mu woo ndaw si téléphone nee na mu ne ko à partir d'aujourd'hui daal dama bëgg lii ñuy def man ak yow ñu daal di koy arrêté ndax nag wax dëgg fa yàlla sa jëkkër sama xarit la yàlla boole nañu te lu bëree bëri daf ma koy confier ma ko koy lijjantil kon tey doo nekk fii bëgg maa topp loo soxla ma defal la ko ba nar a yàq suñu diggante nee na nag jour bi mu waxee loolu ndaw si nee na ndaw si topp ko journée boobu yëpp à chaque instant ndaw si woo ko téléphone nee na bu décroché nee na ndaw si di jooy naan ko sarax ma bëgguma suñu diggante yàqu dama laa bëgg te yàlla tax sonal ko nee na à la fin mu daal di accepté waat ndax yërmande nee na bi mu accepté waatee moom ndaw si ñu continuer ci lancé boobu fu ndaw si amee envie am rek daal di koy woo nee na mu dem a nekkal ko ca ak ndaw si nee ñu dëkkee ko mu dëkkee daal maanaam di cukkum njaay koo xamante ne vraiment mbokkam la mooy di jëkkëram te nee na loolu moom wax dëgg fa yàlla amu ci woon a benn fierté mais nag ku ne xam na ne parfois pexey jigéen moo lay daal di dugal ci situation malgré moom mi ngi koy def waaye nee na neexu ko nee na nag bi mu ci continuer ba yàgg mu xam ne lii tamit wax dëgg fa yàlla mi ngi bëgg a topp ba neexu ndaw si waaye moom ci boppam mi ngi loru te itam mi ngi tooñ koo xamante ne ku ko wóolu la ku ko fonk la nga ne mu daal di woowaat ndaw si ne ko léegi nag xam nga lan la cette fois-ci moom wax dëgg fa yàlla dama bëgg nag nga bàyyi ma bàyyi la parce que yow ki nga xamante ne jabar nga ci moom sama mbokk la lii may def ak yow à chaque fois bu ma ko defee du ma am lu ma neex mais tout le temps yaa may topp rek lànk nga ne sama digganteeg yow du jeex
nee na jour boobu tamit ndaw si commencé waat di ko baab di ko baab di ko baab di ko baab nee na à la fin mu ne ndaw si waa léegi amul problème suñu diggante dina continuer mais nee na bi mu ko waxee ndaw si dafa profitoo toog presque ay weer moom ndaw si gisante wuñu mais daal nangul na ko ni ko waa léegi garaawul fu ñu gisantee man ak yow dinañ ci nekk mais nee na c'était juste pour calmer ko waaye depuis bi mu ko waxee loolu moom ndaw si gisante waatuñu ndax daa mujj di daw fi nga xamante ne moo di kër ga. ma ne ko ca cey nee na nag bi mu waxee loolu ndaw si ñoom ñaar ñu gëj a gisante ginnaaw bi mu ko nee garaawul mais bu ñu gisantewul nag baax na nee na mujj gi moom yàlla day def parfois day daal di génn dëkk bi dem fanaan ci àll bi nag boo ko déggee mooy maanaam da ngay génn dëkk bi nga dëkk dem fanaan beneen dëkk mais nee na daf cee am benn bis ndaw si dafa renseigné wu ba xam dëkk bu muy fanaan nee na ndaw si daal di koy fekk ca dëkk boobu xaaja guddi nee na bi ko fa ndaw si fekkee nee na ndaw si réussiraat na ba daal di sekkaat ak moom nee na jour boobu aussi moom ndaw si foofu la ñu nekk ñoom ñaar di cukkum njaay di def lépp loo xamante ne rek neexul suñu borom te ndaw si nekk jabaru mbokkam nee na jour boobu aussi bi ndaw si paree daal di ñibbi nee na bi ndaw si ñibbee yëf yi naqari ko mais nee na li ko jaaxal ndaw si daal dafa mel ni moom rek lay topp ndax à chaque fois bu génnee dëkk bi rek nee na ndaw si dina renseigné wu ba xam ban dëkk la génn ndaw si daal di ko fay fekk te nee na saa yi ko fa ndaw si fekkee daal ndaw si dina réussir pour sekk ak moom nee na moom nag wax dëgg fa yàlla moom xale bu góor bi nee na moom musul woon ndaw si téléphone musul toog ba message ko maanaam bu ko gisee ba ndaw si defloo ko ay caaxaan jour boobu bu ndaw si demee boobu la koy gëj a woo du ko message mais par contre ndaw si moo koy woo moo koy message moo koy wax ay waxi caaxaan te ndaw si aussi mooy xëy di ko wër suba ba jant saw mu dem tëddi ndax nee na ndaw si day wër di laajte ban dëkk la fanaan fexe ba fekk ko ci dëkk environ yi nga xamante ne mooy seen dëkk nee na bu ko fa fekkee fexe daal ba defloo ko naka sudul noonu nee na waaye moom wax dëgg fa yàlla musu koo wëri musu koo lijjanti soxlawu ko loolu musul am mais ndaw si daal moo ko sonal ñeneen ñu dëkkee noonu ba léegi mu continuer moom ndaw si ñu necci nee na nag mbokku internet yi ba fan yi nag ci ginnaaw nee na ki nga xamante ne moo di jëkkëru ndaw si daal di xëy benn jour daal di koy woolu ne ko man daal dama amoon soxla ci yow nee na moom nag ci noonu mu daal di ne xaaral mu daal di dem wuyu jëkkëru ndaw si comme xaritam la ba pare kilifaam la donte nag ndijaayu papay waa ji mooy ndijaay ci yaayam bu ko soxlaa day dem wuyu ji ko waxtaan ak moom bu soxlaa mu defal ko dara nee na nag mu daal di dem bi nga xamee ne dem na nee na paa bi daan ne ko yow wax dëgg fa yàlla ku baax nga à chaque fois yaa ngi may taxawu ci côté xaalis lu ma soxla nga jàppale ma ci beneen bi aussi danga may taxawu comme sama doom bu góor lu ma soxla nga defal ma ko ba tax na daal yàlla dafa def dama njabootee jigéen te sama njaboot gu jigéen gi yëpp daanaka sëy nañu kenn rek moo ci des mooy ki gënoon a nekk xale te waa ji doon ko woowee ay sama chéri yow lañ may nee na nag paa bi daan ne ko léegi daal yàlla def na moom sax nga doon tooñee sa chéri moom lañ lay may dama bëgg nga ñëw ma daal di la koy may ñaareel parce que waa ji nee na moom ci boppam am na aawo nee na paa bi ne ko man maa la yéene sama doom te sama doomi ins bi ñoom ñëpp sëy nañu kenn kii rek moo si des te su ma la ko mayul maanaam sama mbébét du antu ndax dama amoon mbébét yow ni nga ma taxawoo fu ne ma yëkkati sama benn doom bu jigéen daal di la koy may comme ki ci desoon nag nekkoon xale nga koy tooñee sama séeri léegi magum jëmm la naa la ko may ndax su ma sañoon daal sama doom yu jigéen yi ñoom ñëpp duma leen maye te yow amoo ci soxna nee na nag bi ko paa bi waxee moom it mu daal di d'accord ndax lu tax mu d'accord pour sëy ak xale bu jigéen bi ndax moom ci boppam actuellement nii muy wax yi ñun dafa soxla am deuxième femme internet di loolu yéeme na de ma ne ko ca cey nee na bi ko paa bi waxee loolu ba mu d'accord nee na mu dem ci jabaru paa bi ne ko léegi suñu diggante moom xam naa dafiy jaaree nag nga bàyyi ma tout tranquille nga may ma jàmm ndax sa jëkkër nee na daf may sa doom bu jigéen bi gën a tuuti te dama koy takk ndax nag dama soxla ñaareel te ins bi bëgg naa ko dinaa ko takk
nee na bi mu waxee loolu ndaw si nee na ndaw si ne ko ah man de wax dëgg fa yàlla sama jëkkër bu jëlee suñu doom ne daf la koy may maanaam man sëy boobu duma ko tere ndax suñu mbokk nga te it duma xañ sëy bi ndax man ak yow àddina du yàgg ba ñu sëy kon bu la sama jëkkër ne dalay may sama doom damay nangu sëy bi mu daal di am waaye à condition que yow loolu li ma bëgg après mu bañ laa déranger waa ji nee na mu daan ne ndaw si lan moo may déranger lan nga bëgg te daf may déranger mu ne waaw ndax malgré man ak yow ñu ngi koy sekk ba sama jëkkër nee na daf lay may suñu doom bi gën a ndaw d'accord naa pour sëy bi am mais nag xamal ne bu sëy bi amee tamit man ak yow suñu diggante du arrêté dañuy continuer di ko sekk ma ne ko ca kaw teef mbokku internaute yi axiru zaman ma ne ko ca cey nee na nag bi ko ndaw si waxee loolu mu daane ndaw si waaye yow sa doom lañ may de sa doom maanaam presque koo xam ne sa caat la ci ñu jigéen ñi parce que ñu jigéen ñëpp sëy lañu nee na ndaw si ne ko waawow loolu rek moo mën a am nga nangu man sëy bi duma ko yàq moom parce que dinaa nangu sama jëkkër may la ko ñaareel waaye du tee man ak yow suñu diggante day daal di continuer waa ji nag nee na mbokku internet di lii moo nekk jafe-jafeem lii moo nekk problème ndax xam na mère bi capacité yi mu am maanaam capable na bis bu sëy bi amee ba pare te ki nga xamante ne moo di moom waa ji defalul mère bi li mu bëgg mère bi ci boppam mun na kaa daal di créer ay problème wala it mu daal di koy tasaare ba paa bi yëg ko te nee na moom nag paa bi yëg ne mi ngi doon sekk ak jabaram dee moo ko gënal ndax nag yëf yi ñaawa ñaaw la te moom defu ci dara ndaw si moo doon def fu mu dem mu fekk ko fa pare ndaw si mujj gi naan ko léegi dinaa bàyyi nga sëy ak sama doom waaye à condition li ñu nekkee ñu daal di koy continuer problème am nag lii la mbokku internet di muy sàkku bu fekkee ne am ngeen ci solution rek ngeen daal di ko ci jàppale bu baax a baax waaye man question bi may njëkk a posé koo xamante ne yàgg yaayam tout le temps yéen a ngi koy sekk fu nekk mi ngi la fay fekk ngeen ni cukkum njaay est-ce que tamit jaadu na muy takk doomam bu jigéen ndax loolu rafet na man naka li may wax rek man Sénégal daal yaakaar naa ne dañoo changer suñu réew mi dañoo jël beneen réew daal di ñu koy sampal jël suñu cher Sénégal yóbbu ko feneen ci Afrique samp ko fa ndax nag bu ñu demee ba yaay naan nit koo xam ne goroom la war a doon ngay sekk ak moom di sekk ak moom ba pare wëlbatiku naan ko sama doom dañ la koy may waaye bis buñ la ko mayee man ak yow dañuy continuer lu ñu nekkee wax dëgg fa yàlla ñaawtee fu weesu ko kanta paa bi ndeysaan xalaatul li ñu mel xale bu góor bi da koo ji teraanga di ko jàppale financièrement di ko jàppale aussi ci wàllum technique ndax bu bëggee def dara xale bu góor bi doxal ko a tax ndeysaan mu yéene ko kenn ci doomam mi ndax may na doom yépp kenn ki ci desoon rek la ko yéene pour naka daal di koy may doom bu jigéen ndax musul tëdd imaginer que waa ji mi ngi sekk ak jabaram mi nga xamante ne mooy yaayu xale bu jigéen bi léegi nag mbokku internet di man bu ngeen jommiwul man Fatou vraiment ay jommi naa kaa bi naka nan lay waaji di def ba génn ci waa ji tamit wax dëgg fa yàlla lii daal la indi mu bëggoon ci ay solution ngeen daal di ko si a jàppale mu nekk situation bu critique boo xam ne daal doy na waar te paa yi moom xam ngeen ne dañoo am kàddu comme nee na day may xale bi waa ji it nangu na ndax dafa soxla deuxième femme léegi nag situation bi ni muy demee te paa bi moom xam naa ne bis bu yégee ne waa ji mi ngi doon sekk ak jabaram moom sëy bi day arrêté ndax paa bi ni ma déggee xale bu góor bi waxee ku ñàkk caaxaan la te loolu tamit dafay daal di tas kër léegi nag situation boobu mbokku internet bu ngeen xamee nu ngeen koy réglé ngeen daal di koy wax waa ji mu daal ci génn nee na nag moom wax dëgg fa yàlla moom mère bi intéressé wu ko mère bi li mu ko defloo yëpp mère bee ko defloo mais musu cee bëgg dara te instant bi wax dëgg fa yàlla génn ci mère bi rek la bëgg waaye après ni mère bi waxee daal ak ci chantage ko la bëgg ay ca mi ngi noonu mbokk internet bu dee amal ngeen waaji solution ngeen daal di koy wutal waaye man daal Sénégal xàmmeetuma ko léegi daal sekk ak yaay sekk ak doom du fi dara ma ne ko ci cey ay yàlla baax na yàlla mi am sutura yàlla nañu yàlla musal ñuy dund xeetu situation yu ñu mel yàlla nañ ci yàlla musal yaay ak kamu war a sekkal doom ak kamu war a sekkal waaye ndeysaan bëgg nekk ak yaay nekk ak doom wala yaay yi sax di xëccoog seen doomi seeni waay doy na waar daal ndeysaan mu jub jamono lañ nekk waaye yàlla baax na ay ci mi ngi noonu mbokk internet bu dee am ngeen lu ngeen conseil waa ji ngeen conseil ko bu dee it am ngeen ci xam-xam ngeen daal di ko ciy jox parce que lii moom
man wax dëgg fa yàlla sama xam-xam da caa jeex comme ni ko woykat ba waxee. ayca di leen jaajëfal bu baax a baax jaajëfal internet yi bàyyi xel émission nettali ku ci mel ni Absa Diop Baye Moussa Diop El Hadj Thiam Atlanta Cheikh Thiam Italie nuyu ki di Ismaïla Fall Wakam waaye Aïssata Ba fële ca Hollande Nogay sama jumelle fële ca France maa ngi koy nuyu bu baax a baax waaye nuyu Fatou Kiné Faye bu ndaw bi Noura Sène nuyu ki nga xamante ne moo di Seynabou Diawara fële ca Sokone nuyu waa Géeje waaye nuyu ñëpp nag bépp région bu nekk ci Sénégal rek nuyu naa képp ku fa nekk bépp internet buy bàyyi sa commentaire ci émission nettali fekk naa la fa nga toog dugg naa ba sa biir kër daal di lay def jàpp loxo di la ziar bu baax a baax di wax rek am mbégte ci yéen ak contentement saa su ne ci bàyyi xel bi ngeen di bàyyi xel émission nettali surtout di aimer di partager ak di bàyyi seen commentaire yàlla mi am fay yàlla na leen ay yàlla fay. Aïcha la coréenne moo nekkoon a soxna jaaga borom kaasu café bi maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna jaaga maa ngi lay nuyu bu baax a baax borom kaas bi borom xaalis bu bëri bi macha allah daal ne ma jëndal kaasu café merci maa ngi lay nuyu bu baax a baax ak képp rek koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission nettali. Aïcha jaajëfal la coréenne moo nekkoon ci caméra bi feggoo ak Debbo nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir nuyu équipe bu technique gu Thiès Info yëpp joxaat leen dig daje suba incha allah ci yeneen i nettali d'ici là portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Massata ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café